بسم الله. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. suñu darsu tey mooy xadiisu abu hurayra te mooy abdurahman ibnu saxr radiallahu anhu. mu wax ni dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni lu ma leen tere na ngeen ko bàyyi léppam, lu ma leen digal na ngeen ci def seen kémtalaayu kàttan, te wattandiku laaj bu bare, ndaxte nag laaj bu bare moo alagoon ña leen jiitu woon. waaye itam ngeen wattandiku di wuute ak seeni yonent ci lépp loo xamee ni dañu leen ko digal walla dañu leen ko sant. waaye itam ngeen tënku yam képp ci li nga xamee ni seeni yonent digal nañu leen ko. xadiis bi am ay jàngat yu bare. mu ni sami'atu dégg naa rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaquulu muy wax ni: maa nahaytukum anhu fajtanibu, lu ma leen tere na ngeen ko bàyyi léppam, bu leen ko def, bu leen ca def lenn. maanaam lépp lu ma leen tere bàyyi leen ko léppam. lii nag bu ñu koy wax mooy loo xamee ni terek xaraam la, maanaam loo xamee ni dañu ko araamal ci yéen. masalan wala taqrabu maal al yatim, bu leen jóge alalu ngirim di ko lekk. wala taqtulu nafs allati harrama allahu illa bilhaq, bu leen rey bakkan boo xamee ni yàlla araamal na ku ko rey. wala taqrabu zina, bu leen njaaloo. wala tusrifu, bu leen yàq. wala taatadu, bu leen jalgati. maanaam mbir yooyu nga xamee ni yépp dafa xaraam. wala tushriku billah, bu leen bokkaaleeg yàlla. bu leen njabar, bu leen dem ci njabarkat. mbir yooyu yépp boo ci xool rekk maanaam terek araamal la, loolu amoo droit def ci lenn. maanaam léppam da nga koy bàyyi. waaye bu fekkente ni liñ la tere maanaam terek karaahiya la, maanaam dañu koo sib, waaye doonul loo xamee ni dafa xaraam, bu boobaa loolu kenn terewu la nga def ko, mën nga ko def, waaye boo ko defee def nga lu ñu sib, waaye du egg ci maa nahaytukum anhu wala du egg ci maa nahaytukum anhu fajtanibu. eggul ci loolu, maanaam eggul ci ni par force da ngeen ko war a bàyyi bu ngeen ko defee am bàkkaar, parce que loolu soo ko defee gannaaw dañ ko sib, maanaam doo ca am li nga xamee ni moo di bàkkaar. kon li ñu jublu ci maa nahaytukum anhu fajtanibuhu, lu ñu leen tere na ngeen ko bàyyi léppam te bu leen ca def dara, mooy loo xam ni nahyu tahrim la, maanaam terek araamal la, waaye du terek kibeel.
beneen bi mooy wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum boobu itam mën nañ ci am ay njàngat mooy loo xamee ni dama leen ko digal na ngeen ci def seen kéemtalaayu kàttan loolu day feeñ ci yu bare mooy bu ñu la digalee tey ni la jullil nga taxaw su fekkee mënoo julli taxaw jullil toog su fekkee mënoo julli toog jullil nga tëdd maanaam da ngay def la nga xamee ni moom nga àttan ci loolu buñ la nee tey dundalal sa soxna maanaam na nga ko dundal ci sa kéemtalaayu kàttan maanaam kenn santu la nga defal ko loo xamee ni mënuloo ko amuloo ko lu dul nag loo xamee ni loraange moo la ci yóbbu loo xamee ni loraange moo la ci yóbbu bi masalan tey ji tere nañ la lekk medd waaye bu fekkente ni da nga xiif ba amoo loo lekk te boo lekkul medd mi da nga dee bu boobaa lekk medd moomu dafay daldi dagan ci yow waaye am na ci mbir yoo xamee ni ci lislaam duñ la ci wax ni la nga ca mën def ko te ca yam ci masalan tey bu fekkee da nga am benn jaam wala loo boo xamee ni da nga ko bokk ak ay nit ngeen moom ko yow nga bëgg goreel sa wàll munoo goreel sa wàll rek yem ca waaye boobaa yow da nga war a jënd wàllu ñeneen ñi boole lépp goreel ko waaye dundi rek defal sa kéemtalaayu kàttan kon loolu ay jàngat la yoo xamee ni war nañ ko bàyyi xel ci loolu mu daldi cay teg nag ni fa innama ahlaka alladina min qablikum kathratu masailihim wa ixtilaafuhum ala anbiyaihim bokk na ci li nga xamee ni moo alag ñi leen jiitu woon mooy bare laaj gu ñu daan laajte ak wuute gu ñu daan wuute ak seen yonent yi lii tam dafay am ak jàngat bu fekkente ni laajte ci loo xamee ni maanaam mënut a ñàkk ci diine di nit ki xam ko muy farata bu tegu ci kawam loolu moom laajte ka sax dañ naan waajib la parce que talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima maanaam sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen yàlla it wax ci alquran ni fasalu ahla dhikr in kuntum la taalamun kon loo xamee ni farata la ci yow naka ni ngay jullee ni ngay woore maanaam mbir yooyu day doon loo xamee ni laajte ka ci loo xamul nga laajte ko waajib lay doon waaye itam su fekkente ni li ngay laajte maanaam dafa dugg ci xam-xamu fiq bu matale maanaam nit ki nekk di koo xamee ni dafa war a mën a nekk kuy def miraas masalan dégg nga walla mu doon koo xamee ni dafa war a mën a nekk imaam maanaam yooyu la ca aju bu ko ñenn xamee ci diine ji rek wàcc na ñenn ñi boobaa moom dem di ko laajte ji doonatul farate ci yow ndax falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifa li yatafaqahu fi ddin wa li yundiru qawmahum ida raja'u ilayhim laallahum yaxdaruun bu ko ñenn mënee rek dafay daal di wàcc ñenn yi waaye nag laaj yooyu ñu daan laaj yonent yi laaju taannut lañ ciy wattandiku mooy laaj boo xamee ni
da ngay bëgg di luñutu ak di gëstu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi aaya alquran bi wàccee walillahi ala nnaasi xijjul bayt man istataa ilayhi sabila ni yàlla waral na ci jullit yi waral na ci nit ñi ñu aj màkka ci képp ku ko attan benn waaye dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ka akullu aamin ya rasulallah ndax dañu ko war a def at mu nekk maanaam aj màkka gi ba mu ko waxee loolu yonent bi daal di koy dummóoyu mu dellu laaj même question mu laajaat ko yonent bi ñaareelu yoon ba ci ñetteelu yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dama waroon wax sax waaw te bu ma waxoon waaw mu war te bu waree ci yéen du ngeen ko àttan du ngeen ko mën a def kon su ma bàyyee yenn yi waxuma ko dugguma ci da ngeen may bàyyi bu leen ca dugg ndax nag bu ngeen ca duggee mën na leen indil jafe-jafe te mooy tey jii bu ñu woon at mu ne dafay war su ko defee at mu nekk ñu bëgg dem aji màkka nga tële ko mënoo ko boobaa bàyyi nga loo xamee ni waajib la maanaam defoo ko boobaa bàkkaar mën na tegu ci sa kaw ndax boobaa jafe-jafe dana am nit ki at mu nekk mu dem aji màkka dana diis ci moom même bu ko mënee dina diis ci moom te bu boobaa mën na koo bàyyi te bu boobaa dana am bàkkaar kon loolu alkande la boo xamee ni dana dal ci kaw nit ki ndax mbugalu borom bi subhanahu wa taala dana dal ci kawam waaye itam borom xam-xam yu bare wax ni maanaam bareg laaj yooyu ñu ngi ko tënk ci jamono bi nga xamee ni ñoo ngi doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono boobu ndax jamono boobu ci la ñuy farataal ak di araamal waaye bu ñu demee ba sabab boobu dañ mooy léegi maanaam egg nañ ci jamono boo xamee ni araamal googu ak waral gi maanaam mënatul nekk ndax léegi diine ji tëj nañ ko bu boobaa kon sabab ba dañ na maanaam cause bi taxoon ñu bañ nit ki di laajte dañ na kon léegi kenn tereetu la loolu ndax bu ñu xoolee ki nga xamee ni moo di ibnu abbas radiyallahu anhu daal na wax ci boppam daal wax ni moom maanaam yàlla may na ko làmmiñ boo xamee ni bu mën a laajte la waaye xel moo xamee ni mu mën a jàpp la kon mu mel ni kii bi sabab bi dañee loolu day dañ te loolu alquran moo ko tere woon ca jamono boobu la tasalu an ashyaa in tubda lakum tasuukum waaye itam am nañu ni ba tey am na yenn aaya alquran yoo xamee ni maanaam di ko gëstoo di ko laajte ba tey tere nañ ko ndax imam malik radiyallahu anhu benn waay mas na koo laaj baatu arrahmanu ala al arshi istawa yàlla yemoo na ca kaw arsh bi mu ko laajee loolu imam malik tontu ko ni que al istiwa maalum maanaam pour nit yemoo ci dara toog ci kaw chaise wala mu toog ci kaw lalam wala ci banwam wala fu mu mën a toog yem ci képp loolu lu ñu xam la waaye nag wal kayfu majhulun loolu naka lay amee ca yàlla subhanahu wa taala ndax yàlla nekkul koo xamee ni day am espace wala place boo xamee ni yàlla daf koy occupé loolu nit moo ko am kon istiwa u yàlla maanaam yamoo gamu yamoo ca kaw arsh kooku nee na xamuñu nan la nekkee waaye nag gëm ni yàlla yamoo na ca kaw arsham lu war la ndax yàlla wax na ko ndax moo ne arrahmanu ala al arshi istawa waaye nag toog di ko laajte bidaa la ndax saxaaba yi ba aaya bi wàccee laajuñ ko woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que ñoom dañu jàpp ni am na mbir yoo xamee ni ca yàlla dañu koy gëm comme ni mu ñëwee ndax duñu ko laajte ndax boo ko laajtee mooy ñu misaalal la ko te
te yàlla amul lenn lu ñu koy misaale ndax moom niroowul ak dara moom yàlla subhanahu wa taala imam Malik bi mu tontoo waaji loolu ba pare dafa ni ka wa araaka rajula suu yow damaa gis ni nit ko bon nga parce que dangaa bëgg gëstu xuus ci loo xamee ni maanaam boo ca xuusee doo ca am résultat parce que dañuy wax ne al ajzu an idrakihi idraku wal xawdu fi idrakihi ishraaku maanaam nga wane ni yow lottu nga pour mën a xam yàlla dëgg-dëgg loolu mooy xam yàlla waaye bu fekkee da nga ni da ngay xuus par force pour mën a xam yàlla daj yàlla boobaa yaa ngi bokkaale ak yàlla subhanahu wa taala kon loolu la ñu jublu ci loolu kon daal ci xadis bi ci boppam maanaam am na ay jàngat yu bare yoo xamee ni mën nañ ko coo jàng ci gàttal mooy lépp lu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere da nga ko war a bàyyi léppam waaye nag daa ca dégg ci ne rawatina loo xam ne yàlla subhanahu wa taala moo la ko tere waaye nga dégg ci ni itam lépp lu la tere daganul nga def ko léppam waaye daganul nga def ca dara lu dul loo xamee ni darura maanaam loraange moo ko waral naka tere nañ la nga lekk médd waaye da nga xiif ba war ko lekk bokk na ci itam ci njëriñul xadis bi mooy lépp lu ñu la digal dégg nga danga ko war a def fekk amul tegtal bu wane ni lii du waajib maanaam lañ la digal te nga war ko def mooy loo xam ne waajib la waaye loo xamee ni du waajib maanaam du dugg ci maanaam qadiya bi ci wax ji dégg nga masalan tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon na ni sallu qabla al maghribi rakaatayni avant timis julli leen ñaari raka wax ko 3 fois mais teg ca ni liman shaa ku mu neex kon baatu ku mu neex googu génn na ko ci lu war kooku boo ko deful itam dara du la ca dal waaye itam nga gis ni kon nit ki lu mu mënul waru ko loolu danañ ko jàng ci xadis bi waaye itam da nga ca dégg ni ndekete diine lislaam diine ju yomb la parce que diine joo xamee ni tegu la lu dul la nga xamee ni moom nga attan laa yukallifu llahu nafsan illa wusaaha waaye itam nga dégg ci ni nit ki warul du bare di laajte rawatina nag ci jamono ba wax yu bi daan wàcc ndax boobu amul xilaaf waaye sunu jamono bi it bare na nit koo xamee ni da ngay def waxtaan di jëriñ doomu aadama yi mu ñëw di la laaj te la mu ca jublu mooy wane ni man xam naa wala jublu ca ni day contre wala jublu ca di luñu ca ay mbir yoo xamee ni amaat na coow lay indi waaye du am benn njëriñ ci doomu aadama yi waaye wane ni wuute ak yonent yi day sabab alkale waaye loolu mën nañ ca yéegal wuute ak boroom xam-xam yi nga xam ni dañoo tegu ci njub di topp téere yàlla bi di topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom itam lu ñu wax nga teg ca baat lu ñu wax nga wax wàll ga ca des loolu itam maanaam lu ñu tere la lii moo doon suñu darsu tey hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh